gis ngeen lu ñu mel tubarikal li leex na way ah machallah machallah gis ngeen aliment ci côté bi way tam gis ngeen bator gis ngeen fantasy seydi ci côté bi mi ngi ambiance mi ngi bekk mi ngi contane mi ngi raffiné aïda tubarikal mi ngi raffiné fi ngeen neex gis ngeen gato gi ah mané li la tubarikal li ay té gëret gëren laq gëret néna sil bay bayal pek azon tubarikal mak big ba gëret ma wax lool ambiance gi c'est exceptionnel une belle soirée ce soir ici ici fi nga xamanteni modi tournoi famille sénégalaise code mu alla di def anniversaire ambiance bi on a découvert ambiance pour nous mel gis ni acteurs yi actrices yi ak ñepp ñi ci nekk tubarikal ambiance bi c'est extraordinaire contane nañu bu baaxa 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 baax deg nañ waye tam duñ leen bayyi dara dañ leen ni won lepp lepp leen leen ni won tubarikal to you ew Peut pour Delucie Monner, peut pour Delucie Monner, pas tout. Est-ce pour Delucie Monner? Amna Sokola, Jacobi, Amna Sokola, Jacobi, Amna Sokola, pas tout. Jacobi, Amna Sokola. Samba, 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 ayte gis ngeen ambiance bi lu mel gis ngeen ambiance bi han contane nañ avec mami sobu etv gis ngeen ko bu famille sénégalaise momit gis ngeen ko ambiance bi mu créé fi han def na fi toj na fi radio xena fi tubarikal on va terminer avec code mom ndessane da yubili gi mu dag gato gi prépare ñu xam ñu xol prépare bi kan la ko wara jox prépare bi kan la ko wara jox soxna beutor moy wax nonu kan la wara jox prépare fantasy di la ko jox wala allah chérim la koy jox wala ay rajan la koy jox wala aliment prépare bi mu koy jox ma jolli ande kan la ngi jox prépare code kan lay jox première part bi ñu découvrir lolu hein xol ko ay tay gis ngeen tay part bi ma sha Allah ñepp ko tan nañ sénégalais yi ko tan nañ bu baaxa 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 baax gis ngeen ambiance bi ah mom code mi ngi re ma re du ko tan bu baaxa baaxa baax xol ba fess